dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaat ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal rawatina yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre seen bii di VVTV tey ñu dikkaat ak yéen ci seen naafile bis bi ginnaaw loolu nag ñu ngi leen di masawu ci mbas mi di leen jéggalu bu baax a baax ci weeru koor di leen baal xaq di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jëlee fi mbas mi tey itam mu musal ci bépp jullit tey ñu fas yéene dikk ak yéen rek ci seen naafile gi nga xamante ne si chaque jour dañ koy ànd ak yéen ci weeru koor wi tey gi nag ñu ngi nekk ci 15e jour war a naafile 16e nuit di Ramadan mooy ñoo ngi nekk ci fukk ak juróom bi fan war a naafile fukk ak juróom benneel bi guddi ci weeru koor kon mbokk yi dañ koy def comme nan ko daan defee rek ginnaaw bala ñu see dugg ñu fàttali leen comme nan leen ko daan fàttale naafile bokkut ak jullik farata comme niñ leen ko daan waxee jullik farata bu nekkee ñeenti raka yëpp ngay julli doog a sëlmoon bu nekkee ñetti raka yëpp ngay julli doog a sëlmoon bu nekkee ñaari raka yëpp ngay julli doog a sëlmoon ku ne xam na ne tisbaar ak takkusaan ñeenti raka la timis ñetti raka gee ñeenti raka fajar ñaari raka kon yooyu bu ci nekk da ngay julli lépp doog a sëlman bu fekkee nag naafile gii la moom ay naafile la bu doon fukki raka par ñaar nga koy julli ba keroog muy jeex bu doon téeméer raka par ñaar nga koy julli ba keroog muy jeex bu dee ñaari raka nag ñaar yëpp moom ngay julleendoo mu nga doog a taay sëlman kon julli naafile moom chaque jour par ñaari rakka lañ koy def ba keroog muy jeex mais bu ne la fukk la wala ñu ne la juróom-benn la doo boole yëpp rek julli ko doog a sëlman par ñaar nga koy def ba keroog muy jeex kon tey jullik tey gi nii lay demee bisu tey bi ku ci julli ñaari rakka mooy 2 rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ida zulzilatil ardu zilzalaha fukki yoon kon tey 2 rakka kese moom la ñuy julli 2 rakka yëpp ngay julli ndoo taayo doog a sël moom ñaari rakka yooyu nag rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ak ida zulzilati fukki yoon képp koo xamante ne si defee na ko comme ni ñu ko waxee ci bis bi ñu ko waxee ci guddi gi ñu ko war a defee njëriñ yi moo nekk nii képp koo xamante ne si def na naafile gi comme nii ñu ko waxee ci bis bi des na ko bindal tuyaaba ju bari te des na ko jéggal bàkkaaram yëpp bu nekkoon ci njàqare yàlla subhanahu wa taala dana ko wuññeel njàqare la te dana ko wattu ci balaa yëpp àdduna ak àllaaxira te dana ko musal ci ab ñàkk te dana dolli ab koomam te dana wàcce ci moom yërmandeem ba ëllëg yawmal xiyaame buy tabbi aljanna caña gën ci xeet wi lañu koy boole kon jàpp nañ ni naafile gi am na njariñ te itam amal na ñëpp njariñ comme ni leen ko daan waxee rek ñëpp mën nañ ko def mag mën na ko def gone mën na ko def waaye tamit bu fekkee waa kër gi am nañu ko mënul def ngeen julli mbooloo naafile dinañ ko mën di ànd di ko def julli mbooloo muy salaatu tarawih dina mën a nekk julli mbooloo képp ku ci kii rek nga jéem kaa ànd ak sa waa njaboot ñëpp mën see jariñu bu mënul nekk nga jéem kaa def te itam saa yoo ko jotee rek nga jéem kaa partager pour ñëpp mën see jot ñëpp mën see jariñ kon mbokki jullit yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga rechargé ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot jaa ngeen jëf.